Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for. Hello, everybody, ladies and gentlemen. How's it going? I hope everything is okay for you. I'm very happy to be back here to give you English lesson. Today, we will be teaching you how do you say in English I am or am. Let's go, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bokk jullit mbokk taalibe bi rawatina yéen ñi nga xam ne yéenay topp seen YouTube bi di People TV International leen nuyu bu baax di leen wax ngeen gën a yokk abonné yi di wax ne ñi am mbégte bu baax dellusiwaat ngir nafar ak yéen téere bi ñu tuddee jàng anglais ci lu gaaw maanaam anglais to the suite. Tey ñu bëgg a jàng naka lañ mën a tënke wala naka lañ mën a gàttalee lenn ci ay baat leen ci waxi ni anglais comme tey boo bëggoon a wax I am boo ko bëggoon a gàttal noo ko waxee loolu ci la leçon bi jëm maanaam nan la ñuy gàttalee daal wax incha allah. kon ñu tàmbale leçon bi di ñaan yàlla ne leen suñ kàddu fekk ci jàmm di wax ne yow mi nga xam ne gan nga ci page bi te abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné te nga bës cloche de notification bi boo ci mënee boole like ak partage bi tamit dina baax incha allah rabbi. kon mbokk yi I am not moom xam naa ne xam nañ ko I am not boo ko bëggee gàttal lay wax am not. He is French moom français. kon yow yaay am intelligence bu mën a tekki liñ lay wax ndax lii jàngoon nañ ko ci leçon bi jàll te boo xoolee français bi dëgg-dëgg di nga ko gis li nga mën a firi baat yi waaye liñ bëgg rek nga tàggatu ci bala ñoo àgg ci firi mi nga tàggu ci ngir mën a xàmmee boo gisee ëllëg xam ne lii lay tekk. He is not French. He is not French. He is not French. kon loolu maa ngi lay xaar ci commentaire yi ngir nga tekkil ma ko. I am boo koy gàttal lay wax I am not boo ko dee gàttal lay wax am not nag moo gën a gàtt te moo gën a neex moom la américain yi di wax am not nangam. I'm not sleepy. I'm not hungry. I'm not tired. I have mooy am na boo ko bëggee gàttal lay wax naan ayif. I have not boo ko bëggee gàttal lay wax danga ayif not. kon mbokk yi ñu gën a def ay exercice ngir bëgg a bàyyi xel ngir xam firi bi loolu dina ci am solo lool. kon day mel ne ñu ngi leen di xaar ci commentaire yi ngir ngeen firi ñi baat yi nga xam ne wax nañ ko fii xam naa ne baat yu yomb la. ñu ñëw ci beneen bi war fee jàng I am boo ko dee gàttal comme niñ la ko waxee sànq ci ginnaaw rek naan am not I am boo ko bëggee gàttal lay wax am. You are boo ko bëggee gàttal lay wax you are. He is nga bëgg a gàttal lay wax his. She is nga bëgg a gàttal lay wax she's. It is boo ko bëggee gàttal lay wax it's. We are boo ko bëggee gàttal lay wax we are. They are boo ko bëggee gàttal lay wax they are. I am not soo ko bëggee gàttal lay wax am not. You are not boo ko bëggee gàttal lay wax you are not. He is not soo ko bëggee gàttal lay wax he isn't. She is not boo ko bëggee gàttal lay wax she isn't. It is not boo ko bëggee gàttal lay wax it isn't. We are not boo ko bëggee gàttal lay wax we are not. They are not soo ko bëggee gàttal lay wax they are not. kon mbokk yi ñëw fii muy wax koo xam ne nekk fi ñaar ñoo xam ne nekkuñ fi moom la bëgg a waxal ne leen nag ay français lañ nangam. He is French mooy lan. She is French mooy lan. They are French mooy lan. loolu maa ngi lay xaar ci commentaire yi. I have soo ko bëggee gàttal I have no money. I have no money soo ko bëggee gàttal. I have got no money soo ko bëggee gàttal looy wax I have got no money. waaw kon loolu lépp mi ngi woon ci leçon bi boo ci bàyyee xel rek xam naa ne fir mi dina yomb ci yow. kon
fii nag moom dañ koy firi ndax xam naa ne mën naa am bokkutoon ci liñ jàngoon ci leçon bi. I hope mooy yaakaar naa mooy j'espère mooy yaakaar naa j'espère. I hope I'm not late mooy yaakaar naa ne tardé wu ma. J'espère que ce n'est pas en retard mooy yaakaar naa ne tardé wu ma. I hope I'm not late mooy yaakaar naa ne tardé wu ma. kon mbokk yi ñu jàll fii nag moom exercice la maanaam dalay indil dalay defal par exemple moo indi la ay daal di def ñetti tomb boo ko defee nag ñetti tomb yooyu yow yaay xool lan moo fi jekk wala lan moo fi war nekk réellement nga daal ko fay dugal wala nga wax ko waaw ndax fii moom noonu lañ ko bindee dafa bind ay daal di bind ñetti tomb def hungry yoolu yow yaay xool lan moo fi war nekk. mu ñëwaat ci deuxième bi ne she def ñetti tomb daal di def thirsty. mu ñëwaat ci troisième bi def it def ñetti tomb daal di def not easy waaw kon ñetti tomb yooyu li fi war a nekk yow yaa koy mottali. quatrième bi mu ñëw ne we def ñetti tomb daal di def no money. cinquième bi mu ñëw ne they daal di def ñetti tomb daal di def akate. sixième bi mu ñëw ne def ñetti tomb daal di def you tired. kon ñu ñëw ci solution yi. am is half hour waaw am mooy man is mooy loo xam ne danga koy wax ci loo xam ne amul xel. half mooy am na. hour mooy tegtale ak nekk maanaam you are comme tey boo ko bëggoon wax you are mooy ak nekk are mooy nekk dal moom verbe être la ci gàttal. kon ñu ñëw ci solution yi mooy I hope he is pleased mooy yaakaar naa ne moom góor gi de ku kontaan la ndax fii moom dañ koy firi ndax xëy na mën naa am mën nañ nga xam sa waaye nañ ko firi rek moo gën a kii wala ñu wax ko ba pare diir biñ koy wax yow nga xalaataate lii xalaat la naka lañ koy firee bu ko defee après ñu ñëw firi ko. I hope he is pleased. I hope she is not tired. I hope you are not in a hurry. waaw kon xalaatal maanaam sa xel mi yabal ko maanaam tàggatal sa xel mi ngir nga mën a xam baat yi bi mu firi. am na solo lool te yaakaar naa am na ci baat yu bari yoo xam ne mi ngi woon ci leçon bi ci première bi. I hope he is pleased mooy yaakaar naa ne moom góor gi. I hope she is not tired mooy yaakaar naa ne moom jigéen gi de. I hope you are not in a hurry mooy yaakaar naa ne yow de nekkoo. bu njëkk bi mooy yaakaar naa ne moom góor gi kontaan na dama yaakaar ne moom de kontaan na. bii mu ñëw ne la yaakaar naa ne moom jigéen gi de sonnut nekkul ku sonn. troisième mu ñëw ne la yaakaar naa ne yow de nekkoo ku yàkkamti yow yàkkamti woo.